Albaka. Albaka, important. Yo, nga transfer la sto. Ya transfer la sto. Ha, code ni nje. Okay. Important. Nsi la ID soto. Ha, sa soto. Sorry. Agada. Bidan bro. Albaka. Mbaka. Bara Allah sabi so tariya. Ha, mbare. Mo ki janna nun kunu mbara tariya. Ah, jangno mi wona forest de bureau. Gambia ton kon na lo mbare ya bere. Ha. Birim ko ena fo kato. Bari si kodo kino kato ni fo bolon blabe. 56 branches mola soto Gambia ja. Ha? Ka. Gambia kono ani Gambia e bankala bankol. Nko kodo kiya bere. Kodo sifa fo falindiro fo nyaadi lafta memmen na kodi to poto ni kodi maraw. Jannam no mba wanti nyonta. Andum fana nata anoda enterprise sotale. Bolam bolam nyindi ko domorol fana ngol fana be firale le dadi manen domorol ni fana be teat. Ha. Gambia dawda yalo ngo fum fa kendol sotale je. Ha e wo moyo diat ha. Apelen da ba. Ni wo ka ni na lafta nyelen kendol e bina. Yalo bu kanila ko wala baraka ba. Yalo ndel chosano lo. Abaraka. Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as Tarut's covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838, WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Nijay, sako malo bi jehna te dulim bi jehna. Dama am budde masse. Pap, de nga li ndaw si wax da legui nak dimbali ma rek nga lebal ma ben bidon diwlin ak ben saatu maga so ci mene bolé soblé sax nga bolé ko ci sama dom lamine su yone xaliss bi rek ma fay la sa xaliss no bu digel diwé ma mënu ma lako lebal parce que do nga dé fay on time lolou motax mënu ma la lebal da yeso dom bi fa la nek sama dom mu ngi Angleterre Angleterre da xana yo yeglo ba lu sabis kuko am fu way muna nek ci aduna bi muna la yone ndu sinu gaw te amul ben jafé jafé amul ne rebi dafa po te xolal soble diwlin malo pompeter ak liñu mel soy yegg balo.com ding ko am gis nga ku bëgg jëfëndiko balo service bi duggal sa play store nga type balo.com downloadal app bi nga jëfëndiko ko ci num gëna gaaw We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. InnovaRex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field
with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Fakalla ma sha Allah gëna wuy sante Yalla ñu ngi jullu ci yëneent bi di sante Yalla bit ñu délu diko waxaat tay nak mo ma sha Allah ma sha Allah tok na ko xamne Yalla def nako muy xalé ma sha Allah ci digi rewi Gambia way nak kilifa la ma sha Allah ñu fexé ko nak kiram tay nak muy kër yaayam fi ci koorul lañ ko fekk tay yaayam mi nga xamne ma sha Allah kenn du mom ci rewi Gambia waccio na rewi Gambia ci liggey bu baax bi nga xamé ne bam juddo ba légui mu ngi daw ci rew mi di daw daw bu rafet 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 muy kan muy Talib Ben Souda mi ma togal ni ñuy koy oyé soko oyé mom Talib bu ko ko xam da nga ko naan moy meyo bi nga xamne mo nek KMC Talib na nga def ma ngi ni rek sant nuyu na la nuyu na la naka sa aljuma tay ah alhamdullilah suma bu loolu yaa ngi sarse de dafa mel ne tey Kër Fatou nga parel de gis nga ko yéen laa parel de ko suma suñ mayo bi lay toogal tey ñu ngi kontaan trop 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 pour toog a yow masa allah masa allah masa allah kontaan nañ lool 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 tey nag kër gi programme bi ñu ñëw seet si la ñun Kër Fatou ànd ak suubé bi ma toog mi toog a yow nii ñu ngi la seet si la pour xam kan mooy Talib loolu mooy foofu lañ bëgg a njëkkee yow yow mi ñu toogal ni muy Talib. Waaw jërëjëf kontaan naa si interview bi tey. Dëgg la. Di leen sant di leen gërëm. Ak audience bu nekk seen kër yi. Waaw man may Talib Ahmed Ben Souda. Dëgg la. Nekk Lord Mayo. Kaanefing Municipal Council. Ah kay. Noo ma gisee nii waa KMC la. Judu Westfield Clinic. Ah kay. Yaroo Fadiara ak Bakaw. Dèjà. Demee school tam fu ñu ooyee Marina International School. ndeysaan. Ma wàcca ma jàng University of Toronto nekk ak Canada. Wante ma ñib si Gambia 2010. Parce que suma réew laa bugg a nekk. Suma réew laa bugg a liggéey.
ma duggal ci business dem be boori 2016 ma soga dugga politique nekatay lord mayor KMC machallah machallah lolou forna yalla la jik ci xabi yalla gëna yag ci baat bi way ma ngi dégg sa bir wax légui ni ya ngay wax ni ya ngi won Canada waaw yow Canada bi nga nekk nang fa doon jànga dam fa doon jànga ba paré tam mam fa doon liggéey lan liggéey nga fa doon def waaw liggéey na insurance company xosul na tam tuuti lan nga fa xosul ah nekana pentaman ndeysan ndeysan mu jébé mom suma company peinture ak lan ak lan ah nekana forkati mbalit ndeysan akay try lolu forna lolu forna ma dugga tam marketing bi ñu wowe market research analyst ndeysan ndeysan di jaay comme garab yi akay ak yenen ñu ñoy medical device deug la ndeysan kon defna lu bari dal akay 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 de akay def nga lu bari wone nga ko lit fa tubar fa kala ma sallah contane nak lol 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 ñuy deug talib ñuy lay laaj li nga xamne muy en bi yalla jox la naka la en bi mel ci yow ah sande yalla bu bari en bi disna machallah nuñ ko fogone genena 10 lolu yow dang ko fogone la fa doon lu oyof ah foguma ne oyof na teguma ne ni la dissé tegul tak da nga fogone lu yom fogula won ni la dissé waaw wonde comme xamna ne 10 na wonde comme nga nek kilifa dika comme kem kem bu nga xamne amna lu mut 500000 nit ndeysan ndeysan 60000 kër ndeysan ndeysan comme ni ni sen jafé jafé yépp ya ko en sen halati yep dang len wara deglu deja comme lu compliqué la dal de sante yalla rek so mune nek sa rew dimbalé sa rew kagn nga sante yalla ah kay fatoubar fa kala ma sha Allah nga sante yalla lol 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 ndax nga nek sa rew mune dimbalé sa rew lolou sante yalla bay fecc la way ñu gis né yow xalé nga ma sha Allah ci waxine deggin la laaj ndax kula kula gis né doono to xalé waye kelifa nga machallah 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 way lu la jox ba nga ak jang yi nga jang ak liggey yi nga ne mom nga liggey ci biti lu la jox ba nga tax nga do jog rek ne yow da nga bëgga taxaw pour nek mayor waaw lu gëna tax nak moy régime buñ fi amone comme dama gis ne nek ndaw bir gambia ndeysan pour nga dem kanam yombut deug la parce que liggey amout ah kay be pare comme amé wuñ suñ bop dal deug la heli daluñ deug la ma nek Canada ma gis nu ndaw yi mel fofu ak luñ mëna nek ndeysan mu narima lol ndeysan deug la sona na tamit man tam man nek ci sideline ci rek di setan billahi ndeysan kon ko chance ñew na waaw amnañ démocratie kon légui man tam haram ma inis ma xam xam sama mun mun waaw ma set naka lay mëna def sama wala pour dem yobu sama rew kanam ndeysan fokk na lolu moma gëna tax ma dugg ci deug la parce que buguma nek maget ma reccu ndeysan lutax buma amé katan defulako defumako ndeysan lutax buma amé halat bi aw mafit bi pour def ko deugal na lolu moma gëna pousse ma dugg ci politique fatou bar fa kala ma sha Allah lolu rafetna te bang ci duggé ba légui nit ñi déggul ci dara dara bé wax ndax nit ñi déggaluñ la dara lolu rafet yang ko dégg wa yang ko bay xel wala waaw dañ ko dé bay xel politique mom ñepp duñ mëna boko halat ñepp tam duñ d'accord né ya ngay def lo wara def aw ñun suñu liggéey moy ñuy bay xel ñu ñu support ak ñu ñu supportout yépp parce que ñepp doomi gambien lay après suñu la falé bé nga tok ci place bi da nga tok pour ñepp deug la kon fokk nga déglu ñepp pour nga mëna dimbali ñepp kon motax mané la en bi dafa 10 ndaysan du oyofut oyofut motax ñun suñu liggéey lu ci gëna am solo moy nga dé bay xel mais paré nga mëna déglu nga mëna wacce sa bopa bu la def ken deug la ndaysan parce que yalla bind na doomi adama ñepp ñoo aim wallahi ndaysan ñepp am nañ xel wallahi ndaysan kon bu lu sét né ki mo jang ak la jangul ko jang ak la wara déglu wallahi ndaysan deug la parce que amna ay dé yu bari sa yu nga xamné dañ ko dé jëlé ci jigéni marché dañ ko dé jëlé ci xalé yu ndaw ndaysan amna time muñ defon pani mbalit bir KMC yépp néna xalé ku koku mutu 12 years sax moma feka feka ñi ngi balé Westfield ndaysan mine ma meyo gis nga sarance buma lekani ndaysan suma paré aw ma fu mako sani kon ci souf la ko sani ndaysan imi ñu pani mbalit ndaysan xalé bu mo tax ñu imi pani mo len jox lolu nonu ba tax ngeen liggéey lolu ndaysan lolu rafet na wa way nak bo melé ni nga wara mel ci waxin bu mu wax nonu wax ko né deug ak deug ci biti deglu ñi jang ñi ñu jang deglu ji nga xamne xalel lañ ak mak lolu ci oyofi doomi adama la nek lolu ci oyofi doomi adama la nek kon wax joju nonu jangal nañu bare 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 waye kon talib niñ ko mëna waxe
yow don nga ko xamne motay bi nga bok moy ñom moy dabo UDP UDP ñom lañ ko non lañ ko dey mëna waxe moy UDP waal yow ci suma jangat ndax xam nga man dama sop dama dey mëna lijeenti waye deg na ci wax ji ne yow emulo ci UDP rek dang dey deg dang dey lekkelo dang dey dugalante ak wa AFPRC dang dey dugalante ak wa doy dang dey dugalante ak wa ñeneen ak ñeneen ndax xam nga man mom politique bi mom xawma ci lu bari wa way niñ ko waxe dal deg na ñuñu da nga neexo ñom lutax yow nga nek meyo pare nek am xalaat bu rafet bobu be mu na neexo ñoñu di sekhu ak ñom jam ak salam ak daranga ndika bi moy kilifa bu jité UDP bu ñoo duggé ci place bi advice bu ma jëka jox moy né suma duggé ci place bi bu ma farlel UDP rek ma xamné gambé ni ñepp lañ sanel carta APRC la da doy lañ mu xamal ma né tam so développer gox bu nga xamné APRC sen kanslo mo fa nek bul faté né doomi UDP yang fa nga xamné sanel nañ la carta tam su féké né ya nga develop gox UDP rek kon di nga baye doomi gambéen ñu bari ndaysan ñu xamné démocratie ak parti politique luy moy lan moy né xalaat la rek ñun dañu fokk né wa UDP suñu xalaat ak réew mi fan la wara dem suñu xalaat mo gëna rafet suñu xalaat mo gën on dé nit ñi tam am nañ sen halati bopa deug la ken momut ken dede kon nañu wara respectante lolu moy démocratie deug la ndaysa kon buma duggé council principle bobu lañ fa ini ñi né bu jëkka bi duñ fi nangu politique parce que gisson nañ lu doon daw ci council deug la ndaysa politique ak administration duñ mëna bok ah kay waaw do mëna wax né da nga ñew duggal sa parti ci bir liggéey council wala liggéey bi dafa tardé liggéey bi du dem deug la ñaarël bi moy su fekkone am nañ différent parti fofu suñu jamalanté kon development dafa mëna gaaw deug la kon advice ci parti leader bi motax ma gëna duggal lolu council deug la di déglu xalaati yépp amna xalaat yu bari ak development yuñ def yu nga xamné sa wa APRC ñoko ñoñu ko wax ñoo leen ko jox doy ndaysan ndaysan kon council bi may nañ leen lolu moy ne sax laat su rafété sax laat su baxé ñun na ñepp lañ amal akay fatou bar fakalla ma sha Allah comme nim ko waxé ni rek sax laat su baxé ak sax laat su rafété ndax li wëral lolu programme bi ñuy def ni muy su bébé rek and ak keur fatou rek liko waral moy ci yaatal ak ci lu rafet ak yoy akay man pap sa bako bugal lol dama wax ak ñoko def dañ koy wax akay lolou amna ndax bo toge gis liggey ñuy gis programme bi di dem ngay ci gis lu rafet ndax li waral programme bi talib moy lu yaatal ci tari rew mi lu rafet ci lu rew mi li nga xamne bu ko nit dege ne sa ne ndaysan bu ko nopp dege mu nexa dega dal lolou tax programme bi waye tamit ñu gis ne bi nga toge ba legi ñaata at nga legi ñi nga am ñaari at ak fona ñetti wër ñaari at ak ñetti wër waye kon mu ngay oyof de kon metti metti ba ngay wañu fona mi ngay yok de ñu may gëna dëgër fona ma ngay gëna fit dëgë lay kon metti metti mo da gis lo loolu bi bi dañu am hecho yi fi marché waaw dimba ñom hecho yi fi alkali waaw kon tay sama bofa bi metti mané xara ma tok ma no fele kon KMC mo mel nunu rek bes bu nek amna jafé jafé bu am ci gox deug la amna hecho bu am fena akay comme numa la ko waxé rek interest yi ñep na wara set ndaysan ligé ligé interest yi duñ dé and deug la ndaysan kon man ma wara nek kilifa bu wara o ñaari parti akay akay set ndax mën nañu am dégo kena bay pour moromam deug la ndaysan li moy ligé bi nak daf dé am ci bir liggey kat yi daf dé am ci bir councilor yi daf dé am ci bir politiciens yi daf dé am ci bir nit ñi rek da transporter lañ da jaay kat yi ci marché bi da borom kër yi bes bu nekk mom leneen la akay bes bu nekk leneen la akay lolu amna way ñu bëgg la laaj rek nga gisé jigéen yi demba waaw boba yalla joxagula cieur bi togagulo ci togu bi nax nga gisee demba jigen ni ak sen taxaway ci rew mi ak sen liggey ci rew mi ak tay nax nga ko jangate waaw jigen ni mom ño amé rew ma sha Allah jigen ci bir rew ah ñu mëna ya defar gambi ala ina ne nga wa jigen ne nga wa dal mu baax mi nga yalla mo nga ma sha
ndax ñun BCC lañ ñun mom lañ am yeen ngeen am KMC bu combo fi way bi ñu gis ne bi ngeen togué da ngeen soppi kër gi yeen taxaw taxaw bu rafet taxaw diko défarat ndax da ngeen tok rek ñun liñ jëk gis rek loolu ngeen jëk songa xana yeen loolu ngeen gënona bayyi xel wala ndax loolu dafa nek lo xamne dekk way ba neexu len wala naka la démé ba dox loolu la bëgg xam man ndax li tax may la laaj bi luma neex la digala man soube bi mi tok luma neex la ndax bo juddou ci rew gis rew mi di dem nga am fukki at mu utulat benen fukki at utiwat benen fukki at kon bo demé ba gis fuk ña fanwéri at yoy di dem gis nga gis wéccu wéccu dina la neex su bëggé rew mi waye bama ko gisé man luma neex la man soube bi té xamna luma neex it mo neex ni la la leen jox lu rafet lolu waaw dafa neek lu nga xamné nak xalaat bu doron bala suñ time la xaliss mo amut won digal la ndeysaan kon ñun luñ def moy bu ñëwé ñun dañu indi discipline ci finance ci council bunda yu nga xamné xaliss bi fofu la dé duggé ñu wañi corruption bi bunda yu nga xamné tam fofu lañ dé dépenser ñu wañi corruption kon da nga gis ni xaliss mënon na am suñ jamono pour ñu mëna défar plan yu ñu on de plan yu nga xamné amon na ba paré plan yu rafet la tam parce que so holé place ni KMC wala BCC pour ñu nekkon ci pukus yu dal rafetut deugal li kéri KMC la ndaysan nit ñi KMC suñ ko gisé ñom tam dañu wara contane am pride né ñun tam fi moy suñ kër wallahi ndaysan kon non la fa démé dal deugal ndaysan mënu ñoo wax né suñu xalaat la on de fuñ mëna taxaw wax né ñun ñoko finance ñun ñoo gëné xalaat yé nako def ko def ngeen lu rafet yalla leen yalla fay ndax lu rafet la ndax bi yalla bi paré paré gut paregut gis nañ ne paregut waye legui tay inshallah bu nexe yalla legui tay machallah machallah lu rafet na lol ndax ku nek rek daf ko dey wax wa boko gisse ndax lu rafet rek la nit ñi bëgg ak lu baax machallah machallah def ngeen lu rafet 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 waaw waye nak ciow bi am indil fi politiciens yi aka fu jangu to ni ngam ciow ga ñu am ah politique bi ciow bi jote bi waxante bi yu ñaaw yi ha jote bi jigeen ak goor yi fi ak fi lutax gisuñ la ci waaw kon hinna sama gum gum motax moy ne comme numa ko waxe politique ken momut ken deug la bi pare fokk nga gom yalla deugala soy duga politique deugala gom bi moy lan
yalla dafa bind doomi adama ñepp ñu aim wallahi ndaysa ken gënut ken ndaysa ken uput hel ken wallahi ndaysa kon legi so bëggee nit ñi support la waxtaan la deug la nang leen di helal nang leen di won guta yow sa yoon mo gën sen yoon deug la après lulu nak nga ko mëna défé moy si respect deug la ndaysa waaw moy si respect ak si tranga deug la ndaysa ar nga tranga la waaw du yëfi jaayante doole ak lu ken xamut fokk na ñun yëpp lool lañ xé pour gëné fi deug la kon legi am nañ démocratie ñu anda suñ hel ñu anda suñ sago ñu dal ndaysan ñu jema waxtaan suñ digal suñ biira parce que politique bi su rombé ñun ñepp ño wara délu suñ community ñu dëkk ah kay waaw ko politique bi su rombé ñun ñepp ño wara délu liggéey suñ réew ah kay Gambie dafa nekk dëkk bu tuti torop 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 na dëkk bu gëna tuti Afrika moy Gambie ndaysan ndaysan ñun ñepp ño boka dañu wara bay suñ hel ñu sé naka lañu doxalé suñ politique saga boku fa hasante boku fa gaadu walé wanté boku fa deug la kon dañu wara jël suñ time ñu def nanka parce que politique bi su rombé politiciens ñu dem ñun nit ñi ñoy dess sa yu nekk ma wax ko okay politicien bu nekk dafa ñew mu dem mais yow dafa ñew mu dem président dafa ñew mu dem wanté nit ñi dañ fi dess Gambie da fi dess okay kon bu lay ndaysan da fay def politiciens yi ak nit ñi haaj ñu ku bëgg nga topako nga taxaw mu wax la lutax deug la wante idée bi dafa wara nek lu yobu rew bi kanam ah kay parce que man luma day wax moy so gisé ma dugg politique development mo tax so gisé politique tam am dem kanam rew mo tax deug la kon nañ jital suñu rew pour ñu mëna am jaama deug la wante xamna né tam Gambie namon na démocratie trop deug la waaw lu xew namon nako namon nako waaw namon nako dam moy dañu nek fi lu yaga ken munta wax deug la ken helam dalut wallahi waaw so fokk na suñ toge ñu am démocratie ñepp ñu ngi test waaw ñepp ñi ngi sawar waaw ñepp dega sen xala ah kay ah kay xamna su yage tam affaire bi na mëna normal ah kay nit ñi tam ñu mëna dal tuti ñu mëna dal tuti waye comme niñ ko gisé yow fi nga tollu ni ma sha Allah ma sha Allah am sa ay morom yo xamne nekkun ci rew mi legi ñu fay jaaré ñu nuy wa bitim rew yépp ndax ma sha Allah Gambie bu démé rek ci yeen la ndax ñom ño ci japp ni sata la japp kay fa tubar fa kala ma sha Allah té rew mi lo leen am soobé ngon jot rew mi ngeena xalaat ñu ngi leena jaajeefal bu baaxa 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 baax yeen ni ci biti goor jigen mak ndaw yeen ñepp ñu ngi leena jaajeefal bu baax ndax nga leen gisé gi ñi nga xamné em ngeen jamano ñi nga xamne ñoo la mak tuuti nax nga leen gisee ci togaay bitim rew ndax amna ñoo xamne legi legi ñu am seen seen ay xewal boko indi ci rew mi pour ñu jappale leen legi legi ci sampa bi ñi ci am ay liggey bi yi nga xamne ñu ngi leen jox yeneen yi nga xamne rek pour nga jappale leen nga nekk ci rew mi ñu leena kalkal yoyu tank du ñaka ngay ku dey gis diko dega té ñu ngi tok ci biti ndaysan di liggéey liggéey bu metti xalaat fi pour bëgga ñëw té fiti ñëw amuñ ko ndik liñ dé dégga ak liñ nga xamné mom lañ dé jankou wanté ñenn ñi diko jotta dund ci réew mi té nekk fofu nonu té xalaat ndax mi ci bari fulla tukki fulla mo koy def waye jom moy déllu ci nax nga mëna waxé yow mi nga xamné yaay méyo mi nga xamné kalifa biñ togal ni tay lan nga lay na mëna advice ndik tamit pour ñu mëna ko déggé ci yow waa jikami moy ñu ngi leen di sante di leen gërëm diaspora ah kay ñom ñu nga xamne ñoo amé Gambie ma sha Allah ñom la sax Gambie neeku rew bu am factory wallahi ndaw yi amuñ liggéey wallahi ndaysa amuñ lu bari luñ dé défar da wallahi ndaysa kon Gambie lu mu dé yaakar moy diaspora yi di yone sen remittance di support sen njoboti deug la lu rek mo amé Gambie ah kay ah kay di leen sante di leen gërëm di leen wa jërëjëf deug la nek bitim rew am liggey bu baax wala am salary fofu soko waré tolaré liggey Gambia ndaysan deug la do am fit wallahi do xam naka nga wara def sax waaw pour mëna ñëpp ci deug la ndaysan wande ko man rek buma ñëwé deug la man suma fo salary buma am fi Gambia was about $12,000 ma sha Allah jogé salary tam bu nga xamné soko waré ciñ Gambian dollars yi igna igna be $200,000 ah kan waaw wande xamoon naané tamit suma ñipsié ma gor gor rek Gambie nek na dëkk bu nga xamné amna opportunity yu bari dëgg la parce que dafa nek dëkk bu nga xamné jugangut développangut du fi manké dafa bari so yo so mune jugé bitim rew nga mëna muñ tuti nga am sa xalaat ak sa tuti capital mën nga nek lu reuy fi Gambie ah kay mën na nek lu reuy do ko musa muna nek ak ka bonne ah kay ah kay parce que lu gëna am solo tam mo nga nek sa rew nga sikyo nga xamné man Gambien la bu dëkk biir Gambie waaw
ken uppuma fi right deugala ken munuma fi da deugala ken uppuma fi bat akay waaw fana lolu mo gina ne akay halisa akay pour nek sa rew deugala nga comfortable ndeysane waaw kon luma ñaan ngay rek moy ñu nga xamne ñi ngi am halar pour ñew bu ñu ragal akay gambia wéccuna billahi ndeysane fum nek ni ñepp ñom mom sen bopam waaw waaw su fekkone am nga halat bu rafet waaw nga am sa mun mun so ñewé fi pour def ken dula gëté billahi ndeysane waaw ba paré ñun rek ñoo mëna liggéey suñu ñoo mëna liggéey suñu rew parce dem nañ gëna nañ ma ñom gis nañ fofu nuñ mel waaw jilé nañ fa xam xam bu bari deug la ñu nga xamé janguñ fofu sa jël nañ fa ay idea ak experience du ñaka légui sa ay nit di la laaj dana bes bu nek ñu am ñu laaj deug la waaw dañu am idea bi dañ ko bëgg ini on da comme loy wax rek fit bi mo dé manké billahi mo leen manké ndey dañu bëgg nek fofu waaw remote control business fi waaw lolu mënu lako def fenc ci adna business bu nek da nga nek fa sa bëgg la ndey sa bill ko scratch from scratch nga am nga xamné dafa baax deug la ndey sa am advice bobu la leen di ndey sa ay vraiment ya ñu ndaw ba pare gom ko kon waxam joju nonu tay feñ na fi ñu tok ni diko di waxtaan waye nak man dama mo deme be xola xol dama ne mbaadu lord mayo yaayam ma tax mu ne harama boko politique na mu ngi gis su yaay ju bax ji fatou barfa kala ma sha Allah ken du mom amna yar am teggine boko gisee foko gis rek ndeysane mu nga segal boti ndeysane seg rek ndeysane mom du wax dara dafa dey we ma sha Allah yalla sa jamm bari wa bu ñewé ci kër gi ñom ñep dalal nañu jamm ju bari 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 haga dafa dem ki ken du ko tey ki ken du ko tey lan lu waral xrasu jaay nga gis motax nga bok ci wala non man suma yaay musu do bok ci dede bi politique da nga gisone ne mu ngi nekkon ci timey code bobu nonu jaane commission jaay waaw jaane kon commission bi mu fa nekkon di liggey mané xamna jamono joju nonu xejna lolu la do suñ do suñ suma mag ji ma togal gis motax mu ne xaaral ma yeungu ci yoyu wala waaw non legui mom bala ñu mu dugga jaane commission sa man dorna politique ndeysane ndeysane su man lutax ma gëna dugg politique moy groupe bu ñoo oyé Gambia has decided bu former président bi bañé dem ma form groupe ak suma xarit kay won sen président bi fofu a Saliou Tall suma mag joju non wa fofu mom duma bëgg nga ex man duma bay duma ñëw fofu ndax lima la lay xamna ko Tall koku nonu ñoo bokk jëm Sénégal ñun ñaar ñoo yaroon door ci loxom la juddo mu nekk ko xamne ci man mom ma sha Allah lima bëgg wax ñëpp xam nañ ko waye Tall yow dund rek yow dund rek nga wara am yeen ñep am leen jamm waye nak Tall yow mom yena yalla def jamm ak suma jabar joju nonu amin amin waaw comme mom mo nek president bi mo amone ñeneen comme ñom Rafid Diab ñom waaw mu anti nene waaw ñom Guilé Thomas Omar Tall akay waaw ñu bari dal Khalifa Fall ndeysane waaw comme ñu start groupe bi okay. su ku nekk ñu ne ñun businessman lañ duñ politicien deug la on de mën nañu use doole buñ am deug la pour jema presso waaw pour waji mu dem ndeysane deug la ndeysane fofu moy first time dal ma dugg ci yi fi okay. politique ndeysane ndeysane ma gis ni affaire bi nak interesting na trop okay. waaw dafa melni yaangi contant dafa la dem su duggé ci dérèt bi rek duggé mëna gina so demé bé on a compétition là dafa am interesting trop on de compétition bu nga xamné dafa am solo parce que liguey rew ci la bokk waaw waaw deugal waaw kon lolu mo gënon na tax sax ma gis naka la politics mu na mel ma gëna ci sawar kon 2017 bu mu ñëwé dama bëggon na nek député Serekunda West waaw so président bi bu mu togué député élection yagut mu am waaw so fofu la jëk doré pour sé ndax mu na nek député
Serakunda West deugalande sax moy a Dipakunda Latrakunda Kotu Kololi yep ci la boka deugalande ba côté deugalande sax ah wonte mu am kuma fa jitu ku am ku am hel tudam Madi Cissé akay akay ku bahla suma mag la content na trop mais mom mo nek député bi sax parce que ngay def liguey bu rafet akay kon ma baye ko ko rek man ma continuer mané ligui lenen su amé man na sé ndax waay fek momu lo député bobu yow bi nga mom waaw fek xawma né meyo lay nek sax parce que dafa am kuma on nak tudda kutu bu mané ndeysan réel na ligui yalla ko yalla yéne docteur la won arbitre ndeysan so mom moma wax né do tray nga nek meyo mané ko ah oncle fana meyo pour paye la ah lool nga wax waaw mané ko man dama nek xalé trop meyo dafa melni kilifa mo fa wara nek dafa melni lu 10 la mom moma wax né dedet kilifa du yefi at dedet yefi hel la yefi hel la yow numa la gisé talib am nga hel am nga background am nga experience inshallah kon ma ñew kër mané ko légui harama laaj family bi waaw man dama fogoné nak suma ñewé wax suma family nga dañ ma wax né dedet waaw baye politique pour politicien yo topal business rek ñun xamuñ lolu wonte buma ñëwé ñëpp ñu né ma ah lu bax la dé so ko mu né def nga win nga liggéey sa réew lu am solo la ñun ñëpp support nañ lolu moma jox fit nak ma door ma né ma dem ci suñu parti leader ma né ko ah oncle man dama bëgga nek am meyo mu xol ma bay yaaga mi né ma meyo ken mënu la ko may fokk nga dem nga liggéey ko fokk nga dem nga laaj ko nit ñi nit ñi ñoo la ko mëna jox mané ko man loolu du sama problème kon bés bu nekk from 2017 ni wéri koor bobu nonu fofu la force joxé secours sax pour politique touti ndakolo ci fofu dooru taare arama set naka la boss awma ci ben experience akay akay waaw so ñu défar ay natal yu ndaw def sama natal yi ci 5 kilo sucre yi mais yaay combini ñu ñu ak ki kan la ki kan la ki kan la kon non la doré dal duga ci akay from bobu be 2018 bis bu nekk dañu duga ci koñi ci kafo yi ci waxa yaay combini ci yut ci non lañ démé dal be door di am tour touti ma nekk di wasi réduit yi comme mang ko don wakero buma doore ñep dañ doon woné doomi ami ben souda akay wande by the time campaign bi jé maire bi dafa dem sañang ci bena ngende ndeysan mu ñew fofu gaay ñi ne ki moy ami ben souda jané commission ñep nopi ñi ne be fere moy yaay meew ñep jokk ñu ne ma légui man amatu ma tour sax dañ ma déx yaay meew yaay meew ané ko politique mo mel non wala ko fatu war makka akay fatuma rakhal masallah borom yaay ju bax ñakku dara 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 way li nga wax nonu rek waaw ndax xam nga man liggey bi dafa andal li jett xam nga man dama sop man dama day jaar ci ay yam nga rek di jaar ci yene yoyu nonu ndeysan niñ ko waxe ma jaar nak fi nga wax non ci biir wax bi nga amé liguey bi sa xel mi li nga ñëk def dem ci biir family bi ci biir family bobu lay ñëw ci nga xamné moy sa mag ju baaxa baax joju ñuy ko oyé ci di ndeysane fa tubar fa kala ma sha Allah ma waxam mom nak waaw ma waxam mom mané ko bëgguma nga yëk ko ndeysane ma laaj ko nak mu nekk jantul man bu am mana ko xamné ko fonka bopam la ndax bima waxé mom bama waxé mom mu ne man ko dama la bëgga kool mu ne ma xaarama kool la lolu taranga la pour man kon yow ci di jere jep way mu wax ma nak lu bari ci yow ci rakka ko xamne yena bok nday ak bay li tax ma waxa sidi ndax adina fi gambia tollu legi ci jamono fi tollu ni keri tas nañ ci mbokay bok nday ak bay ni bok yaay ni bok mbok gi rek lañ mu na wax nonu ñu gis ne wax bi bima ko déggé né yeen ma sha Allah ma sha Allah yena yalla xef dool anti ben su da mu na am lolu ndax ñu né ay xarit ngeen ci family yalla def na bol yalla bolé na len yalla sutural len ba ngeen nek ay xarit di mëna gestu wanté ci déggo ci rafetal ma laaj ko seeni bima ko laajé nonu mom ci bopam mune ma sou bébé ba nako na mune ma suma rakka joju nonu duma jog duma contane ci jog ci mom ndax nit rakka ju bax la rakka jo xamné la rakka jo xamné du def luñu yegul mbolém lu mo def rek ci sa wax ji nga wax nonu lay biral mbolém lu mo def rek balam ko def dafa ñew ci suñu biir waxtaan ak ñun sét ba pare nek na ko xamne ma sha Allah waay nak mu wax ma lo xamne ci biir wax ji ndax jamono ba ñoo mu ne bu ma wo nek xalel ñu ko tuddé won jamono joju
time ndeysan ndeysan ñu ko tudé won naka la tudati sax tur bañ la doon oyé way fatati da ko way machallah ba supati supo dédé du supati dé du supati dé jaayan jaayan naka du supati dé ak baay mo baay mo dédé mo du ko baay mo baay mo baay mo dédé ñu fa dé rek du ba ko baay no ñu fa dé rek mune mu nga tudé won jaayan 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 naka lañ ko waxaté jaayan gentleman lañ ko tudé won mune ma jaayan gentleman biñ ko tudé nonu sax di tax ñu tudé ko ko ngir du daan togn ci dara du daan wax dara lo xamné lu bëggul ba paré ni ko gis ni dundam yépp ci dëgg la ko tégg won bëggu ta def dara lo xamné yépp ci lesan ci dëgga ba paré xalé bo xamné la xalé buñu fonka xalé buñu téyé xalé buñu respect lu waral rafetal bobu nonu sa mak lesan sédé la ko sédé bu rafet bobu waaw comme ma ngi am ñaari mak sidi ak aziz ak ben raka bax deug la wante ñun suñu family sa suñu cousin jigeñante nañ trop deug la fokk na lolu mom si kilifa rek lañ ko mëna amé deug la parce que ñu la yaré non nga mëna nek deug la ndey sa waaw kon ñun dañ ñu yar pour ñu déggo ñu jigeñante deug la ndey pour ñu jital family waaw parce que dérèt dafa dis deug la so jitalé sa family rek do dé rër do dé rër ba paré so amé kilifa rek do dé rër do dé rër do sanku waaw so suñu family dañu close trop comme noko waxé ma sama brother harit lañ deug la ndey sa waaw dañ dé déggo dañ dé waxtan lu bari deug la ndey sa dañ dé dañu WhatsApp groupe suñu digante sax suñu ñëwé ka ñëp dañu ah ndeysaan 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 paré yalla may ñu jëbar tam ñu nga xamné ñëp jubo nañ tam machallah machallah yalla yo comme noa am kilifa yu baax ñu ñu ko plan deugala ndeysaan ñun motam mo mëna mel nonu ndeysaan yi fi family yombul nak du ñëp ñoo dé am wursak bobu waaw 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 jafé jafé dafa bari ci aduna bi billahi ndeysaan waaw so daf dé mëna am problème yu bari yu dé mëna dugg ci family dañu sante yalla billahi ndeysaan ñun luñ dé wax rek mo nekk bu ndé jital dara ndeysaan fi adna la aha kay lo fi meuna am dang ko fi baye nga dem aha kay ndeysaan ndeysaan ndey loy meuna yobou walé rek o lo fi meuna baye moy nit ñi nuñ la meuna fatale ko naka nga melone ndeysaan contenté buñ am ci yeen deugala ndeysaan waaw kon fana lool la ñepp wara baye seen xel ndeysaan ndeysaan waaw motax luñ mën di def rek da nga xalaat né man suma tour ben souda du man rek mako mom dede suma amé tour bu bon ñeneen nit la ben souda tam dañu am tour bu bon way fa bar ko tan da ci yow ni ko waxe rek day sa ba to ni ko waxe rek way lan nga wax ni nga xamne ni ci tojante bopa do mi ndey papa yaay day san di tojante bopa ay magaraka sen yaay du am jamma waaw lan nga len waxal waaw comme kero amna kuma don advice mané ko yaay lu dis la lu reuy waaw so mune nek mak sa yaay motax deug la mo la muñal mo la bot deug la mo la defal lu nek deug la ndeysaan nga muna nek mak bo nek tay de muñ ko tontu sax deug la ndeysaan kon sa yaay dang ko wara fonk deug la ndeysaan nga muñal ko ah kay nga xam de tam yaay lum la wax rek ci xolam la ko tibé billahi ndeysaan waaw dam ne wax ne sa papa mun na la advice dara onde mu las fa intéressant comme ligue ligue mo sama jabar mu ne ko ah sama dom mi dafa wara nek football da ngay man tam mu may ma xaliss onde da ngay yaay dafa ne dede mo dafa bëgg domam am jama am tanga ndeysaan waaw yermande yaay mo mel nonu yaay dang ko wara fonk nga muñal ko onde comme family lool la rek muñalante waaw so bëgge topa sa bëgga bëgga all the time da nga lor sa bopa da nga lor sa bopa si tam comme numa ko fi adna la rek wallahi waaw aleli ak bagage yi ak yoy yeb dang ko fi bay nga dem kay waaw wante jamalante bo am ak sa family memories yu bax yo len am waaw yu mom dafa last forever wallahi ndeysaan waaw kon advice bobu la am xamna ne tam ñep amuñu wursak buma am ndeysaan dafa adna mo mel nonu mu na tok rek mu cieñ wallahi ndeysaan ken ñaanut lolu yalla dede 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 wante di len wax rek ne ñu muñ deugala ñu muñ ñu jitalante su len jitalante rek ñep dañu tekki deugala wante do so bëgge hicce sa morom pour yow nga dem kanam du dem ken du mëna dem ken du mëna dem so lolu la am pro ndeysaan li nga wax nonu rafet na fa tubar fa kala ma sha Allah wax ji rafet na waaw ndeysaan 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 ma ñew nak fi nga xamne gis nga ndox mi ah xol ko dim ne xol ko rek teel sa boss ah bela la bela ah ah te xam nga bela mom luy bela or or ndeysaan may jaar lu rek di nuyu suma mère bokku nonu ya sera ndeysaan way mo am xorom bu ma bela bela bela
Masha'Allah, masha'Allah, Yasser, yalla ko yalla dundal. May ko jamm ndeysan bañ agé mo ni fa bellat wax ci bellalu for. Ndeysan yalla jabbam bari barké alcorane. Waaw, dox mi nak lon me yow ni ngi ko gis ni bu sédé neex bu tangé neex. Mom ni ngi ko gis ni sax sédé tangaya ma gëna neex. Boko bu la nexé sax fim nek dama bëgon dox moy naan bay ko bes niki ndejël bella. Waaw, man ami mo legas mo office. Waaw, yow dag di nonu, yow am man ami, yow dag di nonu. Yow ko la yow ngay jettul bar, yow kéré yow dag di nonu. Masha'Allah, masha'Allah, ndox mi nak dekk and ak keur Fatou dara yakuwut. Ñu and ak mom and bu yag, and bu rafet. Ndox mi bokku mu bu sédé neex bu tangé neex. Yow mi nga xamné yaangi tok di sétane programme bu amé sa xew wala nga am sa parti wala nga am sa programme. Rawati na sax nga tek ko sa keur. Ndax dégg nga ni leen lot mo wax, xam nga bu ko téggé office am kon mu tekkër ga fess del. Masha'Allah, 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 muy ndox mi buñ joggé fofu rek ñu dem ci l'hôpital bo nga xamné moy Innovarex nek fi ci yoni Diosu wak bi nga xamne Ismaïla fa nek ndeysat ak xalé yi nga xamne ñoko jappalé Fatoubar Fakalla ma sha Allah ñu té ñuy liggéey liggéey bu rafet yow mi nga xamne am nga doom ju am yaram bu sutanté wala rakka wala yaay wala tanta ak xarit lo am rek ku sutanté té nekulo ci réew mi bu wax bu ko jappalé mu nga leena tegg sen téléphone suma boss doon na ko xamne mom dafa xarañ daf dé duggal no mbay ci programme yépp nga xamne soko gissé di nga mëna tegg wa Innovarex bo mën ta dem sax ñom dañ dé ñew pour dimbal la ah yow dang di non to nga téré bu ni nga ko def ci sa wala ñap ci sa wala japp kar mo amé masallah ndaysan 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 ismaïla nek fofu ba pa dañ da def lo xamné lu rafet rafet la bo mën ta dem dañ day ñew té ndaysan ni nga na gis nonu samedi bu jot ci 9 o'clock dañ da def programme bo xamné lo bëgga test rek ndaysan bo fa démé di ng ko test 9 be 1 o'clock kon yeen ñi nga xamné bo ngeen ak sét seen yaram mu ngi leen dem fofu ci Innovarex ndax ñu ngi and ak ñun keur Fatou and ak rafet masallah masallah mo joge fofu def ci nga xamne masallah moy borom million yi muy ñan wa Afrique sel ken du ñoom ndax ah mais yow gis nga loolu lañ def ci rew mi da dañu naaw rek gene 20 million rek tek ko di jappale ni akay akay pap fi tojati na masallah masallah ndax ken du wa Afrique sel ndax ñu ñoom dañ tey ci rew mi sen network baax fo leen tege fo tege ki nga bëgg waxal rek am leen te ndaysan ndaysan ken du ñoom kon Afrique sel mi nga xamne ñu ngi and ak keur Fatou yeen jamm rek la leen nit ñi indi ndax Banjul bi ngeen nekk ak rewi Gambie bi ngeen nekk ni jamm rek ngeen fi nekk kay def ak teranga li ngeen am lekku leen ko bayiko ken machallah machallah lord meyo na fa am fuma bëgg ñew ndax dafa am ko xamne dama wax ak mom muy ndaysan Aïssa Fall suma xalé bobu bima waxe mom ma kol ko téléphone ne ko Aïssa mu ne manam manako tay nak mom sa suñ kilifa bi la bëgg sét ci dama bëggoon nga waxtaanal ma tuuti rek ci nga xamne kan moy suñ meyo bi mu ne ma suuna manako na mu ne ma fi ma ñëkke moy manako na mu ne ma yermandem lay jëkke ak yaatu wayam mu ne ma suuna nek na ko xamne su yalla defé xéewal ci mom mom du koy agal keur di itte nit ñi nek ko xamne dafa jappale nit ñi ci biir ak ci biti mënon nga wax ni liggey bi mo leen boole way yow dang day dimbele nit ñi te programme bi bo gisee ñuy bëgg yi di feñ pour nit ñi gestu doomi adama yi ndax lu rafet tax programme bi jog taari rew mi lu ko rafetal ak lu ko taral motax mu jog motax ku melni yow mi nga xamne ya nga am lu waref yu bari njabot gek lu nekkang fa ngay koy jël diko os ko fa jël nit ñi nga xamne ya nga leen faale ci biti di leen topato tena ñi nga liggeyal jël yermande and ak ñoom mu ne ma suuna dem na ba nga xamne bo defé ben mistake sax pour mu war la dakh sax du la dakh daf la jox chance ndaysan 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 bayil la ci liggey bi tay and ak yu tuttu ekati wu bopam fen dafa soufel bopam and ak ñun and bu rafet rafet mom ni nga gis nonu mom talib mom suuna koku ken du mom waaw ba pare yagal liggey ci rew mi sonna ci rew mi mbollem lu am lo xamne rek bu gëna ko dello wat ci bir rew mi buguta lek dara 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 bayyi wa rew mi ndaysan wax joju nonu ay sa mo wax li yeb lepp boko wax ay sa ne musuma wax lu musuma promote kon wer nga ko wer na ko de da nga ma dama de li jatti mo ngone ko mo ma de criticize ndaysan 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 neena neena de akay akay amna so fi joge nako wedi nak voice ma segal ma set la ko ah sen mo ko ndaysan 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 ñu bëggoon rek la tax pour nga wara mëna jëf jikko yu rafet yoyu la tax ngay pour ngay dund ak mom te diko and ak mom be ci liggey kay bi lolu nak munuma ci wax lu bari parce que man mom
dam day doxale nu mari doxale nek nen mo meuna wax ne talim ni la mel nalé la mel deug la ndeysan amna ñu nga xamne tam dañ dé wax yene dam ko dé dégga mais amna yu mari def neexut gay deug la du do mat waaw nit mo mutut nak waaw nit mo mutut borom rek kay mat waaw su fokh nga dégulu ñep rek bu baax yi nga yokko ko deug la ndeysan luñu wax né baaxut soko mu né cëñ nga cëñ ko waaw lool la rek waaw lool la ci mëna wax ko dama melni aïssa dal waxam ju tej na fi di nga waro dal mu loko wa fa tuba fa kallo ma sha Allah dafa melni ha dafa melni akay akay paw paw ndeysan degal suma rek di lam waxati billahi way paw way li nga wax rek ay yoon akay ndegem koko amone rawati na ñun mi nga xamne ndeysan fatou barfakalla ma sha Allah tay nak ñu ngi won fi ci kololi ñoo set ki nga xamne moy lord mayon mi ñu togal nak nek ko xamne nit ku oyof waxal nako ci biir yu bopam ndax nek na ko xamne biñ ko jangate be set ko mo lem fuñ dem laaj te sa mbir lu rafet rek lañ ñu dé wax waaw xulo bi nga xamne joté bi bari torop ci sen politique bi mom dal bañ na bañ ñu musuñ ko gis ñu lolo ju jaxal lutax ñu ko gis xulo bi degu dara lu talib wax waaw man fa na sama xulo yeb daf de nek ci walu liguey bi akay waaw wante du de nek ci walu politics ndeysan waaw comme ñun suñ so ma dege rek daf de nek ne bugu nañ dara am wala ñu fokk ni kene mu ñoo koñi deug la o gaaw daal niñ ko bëggee mu gaaw comme nu ma ko waxee rek loolu moo tax ñu amee office bi deguma ne kenn sanin la kenn kar pour nga dem di xëccoo yi fi politique parce que bu ñëw xëccoo politique mooy pour am place bi loolu su rombee moom xanaa liggéey bi la nit ñi soxla dëgg la Gambie dafa nekk dëkk bu dellu gannaaw suñu waree waxante dëgg laay dëgg nga wax dëkk bu soxla lu bari lu rëy nit ñi tam ñi ngi yaakamti pour ñoom tam ñu ne seen dëkk dem na kanam suñu xoolee suñu dëkkandoor yi Sénégal ak yeneen dëkk yi sax da ngaa gis ne ñu ngi ñoo raw kon Gambie fu mu nekk ni soxluñu wax liggéey lañ soxla liggéey lañ soxla ñoo war a takk seen dëgga ñu liggéey suñu réew bunta boo mun di nekk ndax media nga ndax yaa ngi si construction dëgg la ndax yaa ngi si politique dëgg ñëpp ñoo war a bokka ñu liggéey dëgg la ndeysaan talib li nga wax noonu ndeysaan ni nga gis ne liggéey yi Gambie fi nekk ni yàqante gi waxante gu lu ñaaw bi ah te li nga wax noonu lay biral si biir sa waxtaan rek waxante yu ñaaw talanteetuñ si loo xam ne si àndin bi ah talanteetuñ yépp lu ñaaw la nit ñiy def loo si dégg si ni ñoo dundee fi mu nekk nii ah loo xam ne kenn rafetalatut bu yàggan bu lu xew dañoo ne ana kilifa yi kilifa yi ñëw ñu wax si mu jeex kenn du dégg dara léegi xale yi nga xam ne ñun waxuñ ñu ñun ndax suñ doom yi la ñoo wax ak suñ rakkay yi nga xam ne ñooy ñëw ci kanam ndeysaan te yàlla leen yàlla indee jàmm yàlla may leen ay xew bopp ay xéewal li teranga boppa yoo xam ne lu ci mel ni jàng wala xam-xam wala ay métier yan la leen ko yàlla wut sagal ndax buñ ko amee rek réew mee ko am waaw yàq ndax xam nga gam yan ñun yaa ngi ko wax si biir wax galante gi iñaanante gi soxorante gi pour lan comme nu ma ko waxee ne rek doomi aadama moom kenn mutut ñeene itam gooma ne xam nañ li ñoo def dëgg la moo tax kilifa si réew dafa am solo dëgg la fu nit ñi di saagante kilifa yi ñoo war a jóg dëgg la ñu joxoñ ñu ne lii baaxut ñu bàyyi ko dëgg la fu nit ñi di def lu bon kilifa yi ñoo war a jóg waaw so dama foog ne Gambie fu mu toll nii dañuy ñaakal yi desit loolu naa ko gisee man foog naa ne ñu nga xam ne ñooy suñ kilifa yi ñoo waxut lu ñu war a wax ñoom tam ñoo wonewut exemple dëgg la gis nañ for exemple Sénégal mag yi owoon na opposition yi yëpp time corona mu laaj leen seen xalaat ku dem soxlul seen xalaat wante dafa xam ne su defee loolu nit ñi nañ gis ne mun na ñëw utee wante ñun ñoo bokk suñu réew dëgg la liggéey nit ñi suñ gisee jàmbalante boobu kon nit ñi nañu wax ne ah su fekkee mag yi ak suñ ñun suñ parti li de mun na ñëw jubóo ba di waxtaan kon tax ñun ñu war a xeex kon exemple yooyu lañ soxla Gambia pour wanee ne ñun ñëpp benn lañ dëgg la waaw comme nu ma ko waxee tam am na saa yu bari da ngaa digga nit ñi di saagante wante ñëpp noppi sakaatumaa kilifa yi ak politiciens yi te waruñ koo def ñoom waruñ koo def dañ war di wax ñoo war di wax dëgg la waaw parce que ñoom suñu waxee rek nit ñi nañ xam ne dinañ leen dégga dëgg la waaw suñ stopput sax
on day nañ xam seen xol ne luñ def ni correct kon loolu lañ gëna soxla bir réew yi Gambie loolu lañ gëna soxla moy kilifa jël seen responsabilité ñu dé wax ci réew mi ak naka la wara démé dëggal ndaysan fa tubar fa kala ma sha Allah fi ma bëggona tejé nak dang fa dugg kon xaram rek ma ciof ko laar ko ñu gis né bi corona bi xewé ñu gis né ndaysan massa ndax dalon na la dalon na la nga mëna taxaw lutax nga mëna taxaw woné té nubuloko ndax corona bi bam xewé mo leen ko xamné dal nako rek ñepp ngeen nubatu han ñi nga xamné xal nañu sax sax dañu tiit suñ démé sax bëggu ñu xamné ñu ngay dem test wala li ak am yenn yi ñu gis né bimu la dalé yow taxaw nga ñemé taxaw né man corona dal na ma nax nga ko dundé ak lan matu way nga mëna am ak naka la mélon sa biir njabot ak sa biir famille waaw comme bu mako amé motax mané xamna Innovax boko na ci ñuma ko ñu yoné ma sen Innovarex ah ya nga deug sama gaay l'hôpital Innovarex du nonou de ñom mo ngon danon na sen service trop gawna garab yi bax nañ ah kay waaw wonte comme bu mako amé tam luma jëkka xalaat moy nit ñi waaw parce que man dama am place bu nga xamné nit ñi ñu ma sét waaw ba paré ma ngi don déga wax yu bari biir dëkk bi waaw nit ñi nga xamné ñi ngay daw waaw ñu am corona waaw ñu am corona itam ñi ngi ragal pour wax ko waaw comme lima la wax waaw ba paré lolu lum dé ini moy da ñu gëna wala ñeneen yi parce que corona dafa nek lu nga xamné dafa gawa walé deug la kon soko amé da nga wara yigal nit ñi né yang ko amé nga tok ben place bé ay tendis nga soga mëna gëna deug la on dé yow soko nuba nit ñi kon kèn dula moytu motam do moytu kenn kon motam mané hijna tam nit ñi suñu gisé né man méyo bi amna corona rusuma ragaluma kon hijna ñom tam nañ am fit deug la ah ba paré nuñ ko foggé rek noonu la démé parce que bu testé ñëwaaté suma kër dañ ma wone ah méyo sonal nga ñu mané lu xew ne depuis nga déclarer ya nga am corona suñu test yi dañu yokku ak doole dafa yokku waaw kon ñu doon présenter sen bop pour test lolu dafa yokku ak doole kon lolu moy liggéey kilifa rek comme numa la ko waxe waaw motax yalla en la ko kilifa nga place bu ma am moy place kilifa waaw dina man ndaw la wone place bi place kilifa nga kilifa nga masallah ñun ñoo war di wax pour nit ñi xam naka lañu wara def deug la ndaysan waaw wone ñun suñu noppé nit ñi tam dañu reel ñi xam naka lañu wara def deug la ndaysan waaw comme motax ñu gënon wone comme noko lajté noon la rek fébar bu nga xamné la amna ñum dé sonal amna xamné ñu nga xamné du len dé sonal bu baax waaw man nak daf ma sonal ay juroomi bes ndaysan waaw luma gëna disturb moy mënuma xéñ dara mënuma mos dara nga deug ndawali tubaski bi munuma ko mos lu nari na ma torop wa yow kon man lolou mom daf ma nahar lolou dakhara la nahari na ma torop ba pare am gis na li nga wax ni dem na ben salon bama fa agge di liggey ma dem mu ñep fekk ji parce que koku ne mom ñenen ti ma ko fekk ñu fa tok ñu yeguñ lu saf sen gemmi ni dara xeyntu wu len kon ñun virus be ñu dalo lolou la virus bi la wo mo dama ne ñuko am ak ñuko wax virus be ñu da wa jur koor dar way na contane bu baax de lay ke jollo ko ro dem way na contane ndaysan ndax buñ ko ñëmé ñaw wax ni rek ndax buñu dalé buñ ko ñëmé ñaw wax it yow yañu may fit ndax lima wax ci biir rek ndax ñu paragalon ku nekk fokk na ñepp faatu exina waaw bu ko na ñëwé ndax bu ray na nak lu bari ko wax ni ray na lu bari ci biti wax diga ne yalla ray na ko yit fi yit moy sa ñuy jaré di jalé ñoo ñu ñepp ndaysan way xam nga ne buñ ko ñëmé ñaw wax rek ndax doon na lo xamne suñu waxe ñu ni ñi ne fulu la man bañ na ko bayé len luy fulu ga kon dagay fulu la kay dañ len di yus bagage ci fulu yi rek man lu ne wax nako corona bañ nako bi lu ne wax nako corona waye ndegam yow mi nga xamne ndaysan yañu may fit ndax bañ ko déggé rek ku ci nek rek ñu ni talib amna ko talib amna ko talib amna ko ku nek di wax ndaysan nga li nga wax nonu mu nek lo xamne lu deggu la ndax yow may nga ci ño xamne ñepp ñëmé nañu wax waaw yow li nga wax nonu ci kalifa ni nga défé nonu la kalifa wara défé yenen kalifa yen nañ xol ni nga défé ñu roy ko ci yow bu baaxa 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 baax lool may yow amna jabar amna jabar ak ñaata doom ñaar ah waye yow ni ma la gisee ni dafa melni lord may mom jabaram ma sha Allah de waaw ara afta ñu yone la natal waaw yow jabar la waaw ne ko wax ko jettul wal la ma sha Allah sa jabar na dama try nombam bi mom ma sha Allah be tay akuma ko tay waye du ko man tegg telephone am waye ndaysan ñuy jaare nonu rek di la mu di la like rek naka la nit di def ak jabaram naka la goor di tey jabar ndax kula gis ma sha Allah jaru ñuy sore yow ndax bo mu ne and ak nit ñi ci and bu rafet bi kon xam nga ne naka la tudda suma jabar ji sali sali diallo ben
takal ko waxe dim nexe sali jaro bet soula lolo neex ma sha Allah ma sha Allah ndesat hankay ma tuma ma kala ma sha Allah sali ñu ngi la nuyu bu baaxa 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 ba lima bëgg wax sa duma ko wax ndax ku la gis gisuñ la nak way xam nañ ne Lord Mayo mom daf la téni sa ta la ñapp kay bu baaxa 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 ba way Lord Mayo xam nga jëmono dafa tass xam nga sey nekini jëkara jabari jabari ah goro yi ñëkke yi lu nekk yaang ko dégg du ñaka han way ñu yow mom duñ la laaj ndax xam nañ ne yëp rafet na ma sha Allah ma sha Allah yenn yalla la fa sali seen digënté yalla defal leen jaama way ñu bëgg rek pour nga waxtaan ci mbiri neegi sey yi waaw jëkkar jabar nit jëkkar di mëna yoree jabaram ak naka la ñëkke yi mëna andé ak goro yi ak ci biir neegi sey yi ak andin bu rafet bi waaw da nga jëk nuyu sali da wax ko rek yow la nopp loolu la loolu nga jëkke jëkke la wax loolu wako rek sali ñu am yow la nopp waaw loolu sali yow la nopp ah li de ro wa sala ay wa nga tara fi la ko len fi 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 waaw ah sey mom ni gi sey mom du lu yomb deug la ndaysan waaw comme suma advice bi sey fi family bobu la iniat rek waaw ndaysan ko ngeen muñalante rek deug la ndaysan ah parce que yeen ñaari nit ñu outé ngeen deug la ngeen ñew bu la bu ko bokk kër deug la ah yar family deug la ndaysan ngeen am ay goro deug la ñu nga xamne tam fokk ngeen muñal gaay comme lool la rek sey mom bugel la ak muñ deugal la ndaysan fana so amé ñaar yoy rek neegi sey na né ba pare goor itam ñu xamné jigen dañ leen wara xol comme partner rek deugal la ndaysan waaw jigen ñu bari comme way lon mayo xam nga né jigeni gambia ñu ngi am metti ci neegi sey yi jigeni gambia waaw dañ di dégg story yu bari mon de fokk comme numa ko waxé rek goor yi ñoo wara xolé jigéni comme partner deug la waaw partnership la deug la ku nekk amna lo wara ini ci négi sey ku nekk tam war nga def sa maximum effort pour lo wara def nga def ko keneen ki contane pour keneen ki tam mëna dem kanam comme lool la rek supportanté ci lo leen nekk ak muñalante deug la ndaysan wonte du nekk bis bu nekk dafa né bis bu nekk da ngeen di jubo wonte fokk respectam nekk fa goor bi fokk mu respect jabaram jabaram tam mu respect jigaram lolu waram waaw lolu fokk mu am ah kay keena du mëna am respect kessé ndaysan ndaysan do mëna watam goor la luma neex moy am luma bëgg moy am man keena rek lañ wara respect dedit fokk nga respect sa jabar parce que so respecter sa jabar tam sa dom yang la baye xel deug la ñom tam no def ak sa jabar ñom tam non lañu def ak seen jabar yi deug la dom yu jigeen yi tam ñu ngi baye xel seen papa yi ñom tam so negé papa bu baax ko bëgg seen yaay nga trangal ko nga defal ko ñom tam loolu lañu sentu ci goor kon duñ nangu taka anybody deug la ndaysan kon loolu la am pour wax rek bugel muñalante respectam deugal ndaysan ndaysan fa tuba fa kala ma sha Allah lim wax nono am ndax respectante ak bugelante ak falé wante lolou moy def neexal neegi sey bi ndax and sax non la ba ci xarit xarit bo len melé non rek dafa dem fa tuba fa kala ma sha Allah liñ amone ci waxtu bi nak xoj nañu ma dor na nak fim nek dañu bëgg xoj ci ek ségout nak way xamna ni mu ngi ci yoon legi legi ndax li nga dor li nga kestu gis Mustapha ak Om Sy Bey bi commencé di jabanté ndax ñom non lañu def gisulo Marie Thérèse ga Frédéric kati loxo yi melni ku tey boot bi ndax ñom yoy lañu def ñing leena gis ni suma xalé yi bay man luñ def rek neex na ma Fatou Bar Fakalla ma sha Allah ñu ko waxe rek ñu ngi won fi tey ci kololi set ki nga xamne moy Lord Mayo mi tok Fatou Bar Fakalla ma sha Allah yenn yalla laf ciat ñu contane lol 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 nak ci toga yow don na nak lo xamne fert lu reey la ci ñun ndax bi nga nango programme bi lu reey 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 ci ñun la ndax kilifa bu day ni yow NBL na ci xabi yag ci baat bi yenn la ko yalla defal jamm bu bare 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 way yeen bala ma dugga ci loy teji yan lan ene nga am pour rewi gambia fim nek ni ya ngi xalat benen 5 years de wala pour améo waaw waaw dafa dess rek comme man fana 2023 moy suñu election dessé na ñaari at kon dañu continuer suñu liguey rek man niti tay la dam di xalat elek di sorale elek on di dam di def suma dole bi yep ci def tay jeff tay waaw parce que lolu mo am solo den yalla luñ ñu dokar rek moy lolu wa yo deugal ndaysan ndaysan parce que comme numa ko waxe man comme dama dugga ci li fekk plan numa ko sax ndaysan ndaysan lu mu na ñew rek ay way cër bi yalla joxe nako fekk yalla jox na la cër bi ba pare ndaysan way yelo nga ko yit ndax ndaysan ma sha Allah ma sha Allah
oyof nga lol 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 ma sha Allah melni mbakhana nday te ki nga xamni mo jité non la wara mel ndax nit ñi ñëmé la ndax yow buñ la gissé ci pro man buma la gissé ci biti bu nu tay ni ma tok jakar lo yow ndaysan bo waxé rek dang dé simay ndax lolo lolo tax nit ñi gën la bugga yok ko nak waaw ba paré nga wax suñu jabar ji ne ko nalay bay ngay gëna simay ndax lolo tax nit ñi gën la bugga ma sha Allah ndax bo nekké njit bokké ni nga melni lolo dafa tax nit ñi fonka la paré bugga la ma sha Allah contane nañ bu baaxa baax li ma waxon ma déllu waat ci contane nañ ci uyuté bi contane nañ ci nangul ñuko bu baaxa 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 baax yalla la yalla dal defal jamma defal lako yow ñi nga xamné ya bugga ci kër gi li ko bugga yalla lako yalla defal li nga bugga fi nga bugga réew yi gambie tollu yalla nga ko gis yow ya ñi nga andal ñu nañ sa wa office yépp ñu ngay jaar ñu nonu di sét sa wa office di sét sa yaay mi nga xamné ndaysan kenn du mom muy tay borom anti mané ko suma anti ami ben souda mu jek momu nonu ma sha Allah dal lol may nuyu su may delor wa di nuyu wat sa mag ju goor joju sidi ak sa mag yeb may set ñep di len ñaanal yalla na sen jamm bari ndax bo len setan non rek mu ñaaw way yen ñi nga xamne yena ko bayyi mu dem be def ligey bu rafet bi yen yena mom jere jef bi way mom momu ko ndax bo len ko waxon ne mu bayyi dina bayyi ndax yen non ngeen dekké da ngeen dego ma sha Allah da ngeen de waxtan seen biir kon yen mi nga xamne yena ko bayyi bem nek ci rew mi def def bu rafet bi yalla sen jamm bari ñuy lay laaj rek ndaysan fim nek ni di la laaj lan nga tejé waaw comme man luma day wax rek suma interview laalon nañ ko moy gambie dafa naw deug la ñun ñep ñoo bokka ndaysan man suma papa wa siarar la ndaysan kunta woor lañ bayeko deug la suma yaay wa ñoomi la ndaysan bakinding lañ bayeko ndaysan kon gambie place bu tuti la wallahi bes bu nek nga dox nga tassé ku nga xam ngeen bokka kula xam wala xam na sa family xam na njobot kon dañu wara bayante bu baakha baakha ñu xamne politique daf dé romba deugala ndéssa ñu xamne tam politique pour liguey rew la deugala ñun ñëp ñoo bëgg suñu rew dem kanam deugala xalaat ya outé lolu taxul ñu joté ñu hasanté ñu try rek ñu respectanté waaw ñu respectanté ñu déglu wanté waaw gamé ni kuñ tana ñëp ñu bot ñu dimbali quoi waaw ñu dimbali ko mu dem parce que su liguey am dem kanam rek liguey rew baay dem kanam deugala parce que tay su fekke ne president bi munta develop election jele ci loxom sax yow da nga am pour def liguey degala demba degala ndessa kon dañu wara jappalé ku nga xamné moy jitt bi on da jappalé ko tam ci diga fu nga xamné deful lu nga xamné lolu la wara def ñu wa ko ko degala lolu mom moy démocratie ah kay wa on da inshallah tam xamné né 2021 Ousseynou Daabo moy nek president akay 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 yow lolou mom bu la dexe nga wax ko akay way machallah machallah man dama la ko nangul xam nga bo toge kelifa lu kelifa waxe ma ko re waw kon yow lu nga wax rek lay wax dama de waw dama de waw lay wax ban te ñaan sa ñaan gi yalla ko yalla nangu ñaan yalla na yalla def li genn li genn ci rew mi yalla xamna ko yalla ñuko yalla defal barke alquran ndax xam nga lolou be bu waxe rek man duma wax dara ndax lolou du cieur dama nangu rek nopi machallah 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 ndaysan tay ñu ngi woon fi ci ko lolou niñ ko waxe woon ma and ak suma xalé yu baaxa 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 baax yi fatou bar fakal machallah machallah ku ci melni sere mi nga xamne ndaysan mu ngi toge nele ndaysan fatou bar fakal machallah yalla yalla ciat mi nga xamne ñom ñoy tok rek ma gis man tour bi ma tok ni rek melni cialamuna ah ah ma gis ma tok billahi way pass baraka di deysan dama to rek melni cialla mu na ni jek way xalé yi ñoy def lolu te rawati na gis nga xalé yi jigen ni ñoo de liggey li alone mais yow gis nga xalé yi jigen ni ñoy liggey li mu rafet lol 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 fa tuba fa kala ma sha Allah yalla yalla fa ciat may leena ñaanal di ñaanal xalé yep way nak ñaan gi nak xaas gi nak taamu taamu na ci suma sire ak suma marie teresse di ñaan yalla leen yalla may jeuker yu baaxa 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 ba jeuker yu leen du tital ku leen du doral bayina ko lord mais dina ko lijeenti may leen ci boy sami ma sha Allah ma sha Allah ndax dañ ne kelifa bo toge mom bala nga jog da nga wax sa soxla ndax xam nga lolu moy adina fatou bar fakal ma sha Allah ñuy ñaan rek yalla leen yalla may jëkkeer yeen ñep yalla sutural leen defal leen jamm ma sha Allah defal ko rew mi di ñaan diko ñaanal xalé yeb mo joge fofu ñaan nuyu suma chamene joju nga xamne moy mustapha ndaysan suma wa joju nonu ciass ma yëkati kenn du mom ci ñun jamm salam rek lañu dox ndaysan ndaysan ta suma doomi baye ji nak mom ñewul borom dakaru kenn du mom charles ngom mom mu ci kër ga di liggey liggey bu rafet bobu ndaysan and ak suma rakkat yi nga xamne mu ngi ni tok suma wet
muy om ci baby ken du mom ndaysan ñom ñep ci jamm la ñoo dox ak salam fatubar fakalla ma salama nuyu na len bu baakha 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 suma joge fofu dem suma rakka ji nga xamne lu mu wax rek degal paap mi nga xamne ndaysan ndaysan mom dafa am xorom ken du mom paap nga xamne jamm rek mom ci man mom moma bëgg pire ma sha mom paap mi mom moma bëgg pire kon paap yow sa jamm yalla bari barke alquranul karim barke makka medina lon mayo san sena de waaw rafet na trop rafet na ah rafet na tay de ma sha Allah yo kat ci lima rafet ha watu wa fakalla ma sha Allah ñu joggé fofu rek ndaysan dugga ci nga xamné moy nowé nowé nak mo fa duggé dama ciof gaay touti rek ndax xam nga man soube bi mom bokku façon ma sha Allah yalla ñepp lama bolel yalla yalla lof ciat may jaar nu rebi nuy ku nga xamné épaté suma wajjoju nu borom andabu yag bi lu yag deug la suma wajjoju nu borom nowé mariama ndjay ndaysan magi yaari sama ka jaane ma wax la nak gis nga bi nga tok meyo ndaysan ibiron ki jagana momo ñëk wax sa affaire ndaysan machallah machallah mune ma suuga yama bëgg nga dimbali ma yaangi bañu man ko ibi man sadiw ma ko mo de bañu lay sadé mune ma suuga dimbali ma talib momu maire du est ndaysan mu ibi ronki nak mom mu ko gis nonu ndaysan machallah mo ci topone politique bu reey la politique illahi ndaysan sa système bobu nonu war na deug nak nonu la wara démé ay jappalanté la ñun ni neen la may fay jaar rek di nuyu ki nga xamné ndaysan moy ayda djeg mi nga xamné serigne babacar ndaw ken du mom suma joggé fofu dem ci sirasa mi nga xamne fatoubar fakalla ma sha Allah madame fay ken du mom ning ko gis nonu yalla yalla laf ciat ndaysan ak janké si la mom nga xamne ndaysan moy madame cham ken du mom ni xalé yu baxa bax yoyu nek nowe yalla defal len jamma may len jamma may nuyu ñi ci biti yep di ñaan mbolem ñi ci biti yalla len yalla sama yalla len yalla ar yalla sutural len ndax ñun buñ toggé fi gambie bu doxé ci yeen la wax na ko fi lord mayo wax ko fi kon ñu ngi leena yanal yeen ñep di len ñaanal yalla sen jamma bari bu baxa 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 ba ni nek ci biti ciabi fete len gannaaw ñom lañu gëna sét machallah machallah yenn len ciabi fete kanam barke alquran ndax ñun loolu lañ len éné ndax genn ci réew mi dem outil am no mel ay metit ak ay kalkal loolu dawna yaram kon ñu ngi leena sét bu baaxa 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 ba ma jaar nu ndu duga fofu nga xamne ndaysan moy duma bay suma yaay joju nonu muy sen menga borom angleterre ki nga xamne ndaysan du jog di ma topato du jog di ma bayyi xel ndax man bëgg ma juré be tay bayyi loma ken du mo ken du yow ci man muy yaay souté ak yaay mariam ken du yow fatoubar fakalla ma sha Allah may jaar nu dem amerique nga xamne dama setti suma mag joju muy mam tam sir ngom yow nak yalla la la baye yalla yalla xef doli cieur ci yow fatoubar fakalla ma sha Allah ndax ba nga jappé be tay bayilo man tam sir jaw dundal yow sa dund amna ndariñ ñu joggé fofu ñu ngi dem ci ki nga xamne moy ya fatou wilan mi nga xamne ya japp soyi keur soube bi keur fatou bi and ak soube bi su ba ngone gude be ci nga ci dox dox bu rafet rafet di ñu ñaanal di ñu defal lu rafet rafet nga ñu dé defal yow ya fatou wilan en ñu jamm programme bi suy door ci nga tegeene ni nan len ndaysan mu ngey starti lolu ci jamm la bokk may ñaanal ñep di gëreem ñep waye nak ndaysan fi ma teje rek gis ngeen sansé bu rafet bi ma sansé ma sha Allah ay das tubar fakalla ma sha Allah bo soxle yere bi ma sol ni xam nga ayda sen mom dafa am tiaj mom jegil le di la ning ko gis nonu madame conté mom dafa am xorom am tias or ko xalé ni ko waxe am tias am tias tubar fakalla ma sha Allah ayda sen conté ku soxla nombam bi ding ko am ci 7080051 7080015 sorry 7080015 ayda sen conté ku soxla nombam bi ding ko am ci nonu ndaysan fatoubar fakalla ma sha Allah suma jabar di nak seri pa telephone pa muy margo mo def li fin bi tay nga gis ni musor bi suma nexé fuma nex la ko yobbo gis nga nak meyo legi musor yi lay xew gis nga ko na ci may suma jabar man suma jabar dama ko nop we love you ñun deg la nop tubar fakalla ma sha Allah yenn yalla ciat margo suma jabar joju pilifori pa ice cream pa chocolate pa mo def lu rafet li ne ma soube bi yow do dem te duma ci bok man sa yow ma tege rek dina and ak yow ma yow mom non rek nga def keur fatou yenn yalla laf ciat way ci soube bi nga ko ndieke 718 9997 718 9997 ku soxla margo ci musor yu bax yi rek nga tege ko ci nonu fatoubar fakalla ma sha Allah yenn yalla laf ciat suñu joge fofu dem ci safi mi nga xamne ndaysan domi anti nene bu moma def ni def topato ma rafet ni ma sha Allah suma jabar ni lord mayo dina ko fa yobbu suy genn dem xew dina ko yobbu nonu ci safi mu defar ko bam ba xamna ne lord mayo su la xole sa tar bi dafa genn yokku ndax jigeen mom jeukara bakoy jital yalla yalla laf ciat fatoubar fakalla ma sha Allah safi mom nga xamne domi jeeg le di bobu nonu borom keur gu neex gogu nonu ndaysan ku soxla nom ma bi ding ko am ci 729 42
83 72 9 4 2 83 fatoubar fakala machallah yalla yalla fiat fi ma tejey nak daf ma neex tay muy kan muy ki nga xamne suma mag joju nonu domi kan domi tata bobu nonu nga xamne mu nga be amerique plifori moussa touré ice cream bi moussa touré muy aminata suma wajoju suma mag joju mang la grim bu baxa ba aminata samassa touré fatoubar fakala machallah di grim sa jeuker joju bu baxa ba ndax bam te jappé be tay bayout mo la tété bu rafet Moussa mang la nuyu bu baakha suma jeuker joju nga xamne yaangi and ak suma and bu yag bobu aminata dila ñaan yalla sa jamm bari xalé yalla defal len jamm hadi sama sa suma domi nijaay joju domi tafa sama sa joju yow dundal ndax borom tranga nga ak sa yaay ñom ñep mang len na gërem di len ñaanal yalla jamm yag fep yalla yalla soti jamm ci biti fep fu gambie nek yalla ko yalla soti way xaas bi yalla ko yalla soti rew wi gambie pap yaangi tok way na garmi lañ setti bu yebo bu ko baye sa bop bo nga daanu ci ko am nak tay ndax fi nek ni yaagi tok way xolal ay xalelam yaanga ne tok yalla yalla laf chat fatou bar fakala ma sha Allah tay li amone ci waxtu fi la won ñu ngi ni won fi tay ci kololi fatou bar fakala ma sha Allah yalla yalla laf chat plifori alaji boy seri alaji boy ice cream alaji boy muy kan keke koku nak mom ken ñep xam nañ ni ma mel ak mom so len togi di gis soube bi may melni chalamuna ni rek xam nga suma affaire di teltel chalamuna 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 Time in the Gambia, your favorite GSM operator, Africell, is the first and only GSM operator to launch a brand new technology called the eSIM. The eSIM simply means you can use your phone without a SIM card. Do you have an iPhone 11, any of the iPhone X series, a Google Pixel 3, or any new phone that supports the e-technology? Then walk into any Africell customer care center and activate your eSIM today with your virtual Africell SIM. You can use more than one number without having a physical SIM card in your phone. Enjoy this brand new technology for the first time in the Gambia, brought to you by Africell. eSIM, your phone without a SIM card. For more information, please call 111. Where Africell goes, nobody dares to follow. Thank you.
la domoro ka diaten boy jannon sikes restaurant be sai nakko be nina dimbal nimba domoro kala janno domoro seneata adiata topotoro fanan kendema bigi luntan during tamala abbe ka domoro ki janni adi manda wala de taka we bijele anim fanan ka fadi jang ikono e fa e ka fa minna ko pastry anim bakery iko fanan be kalele badde lomba conference lomba workshop lomba ye fo fenil lon dunya kono domoro betama nyillom international o tewda number 1 amanke ba domo la jandam man e sa domo jang is ataria ah wo mu ko bandi sa na ko sa futandin e oto sa na ko be mu CKS restaurant ndaba non jandamu yat ni manje dorom bijam aban CKS restaurant known for best quality food and customer satisfaction. Sweden fu nek lañu na indi les products bu di tamit nak da nga ñew rek ñu lay jema ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when si skincare products rek ñu ci ciub bi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci doone lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow bo leen di tukki tamit bëggone that classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite duñ dé indi any brand of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am ñu la xolé wow ngénd la nak wow skin ci mom lañu gëna xamé nak skin care products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit benté tamit ci ay dalla man waye man nak skin care moy sama specialty xam nga rek jigen bu sa xar kanam réglé lo def mu jàk am nañ Patricia Reiner, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine, I mean, the list can just go on and on and on and on. Lepo lo xamne rek luy taral jigen la, ci yoyu rek lañu dox. Skincare Plus nak, amuñ ci Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fi, ba pare, budé yaangi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail. Within 3 days rek, ñetti fan rek, nga jot say diw. Amuñ ci lool rek, dañ la consult tamit. Balañ la jaay diw, dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamné mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit né rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them skincare plus 2020 is our year of perfection zero task fim nek ni rew mi fe ken warou fe task ken warou fe am problem kanam ken warou fe am problem mi picha boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi love like fire